wal mu'minuuna way gëm ña yanzuruuna danañu xool arabba buur ba fil xashri ca pang ba wal jannati ak àjjana ja daaril xuqba may kërug mujj ga bokk na ci li addis ba wax ne ña nar a texe daañu gis yàlla ca bis penc gis ko ci gannaaw buñ duggee àjjana te gis ga day leer nañ mel na rek bu weer yi tolloo ci fukki guddi ak ñeent ni nga xam ne moom lay leere ci asamaan noonu lañ koy gisee moom yàlla gis gu fés a fés noonu la addis ba waxee ne sa tarawna rabbakum kama tarawna al qamara laylatal badr la tudaamuun alquran sax nee na wujuhun yawma idin naadira ila rabbiha naadira ba tey bi yàlla ne lilladina ahsanul husna wa ziyaada yonente bi daa firee alxusna ajjana firee ziyaada gis nga ñu gis yàlla suñ boroom ca bis boobee ak ca ajjana am na sax hadis bu ibnu omar nettali mu ne wa akramuhum alallahi man yanzuru ila wajhihi xudwatan wa xashiya mu nekk ci gën a tedd ci yàlla maanaam ko yàlla gën a fonk mooy ki nga xam ne suba ngoon gu ne mu gis jëmmi yàlla ju tedd ji wa yashfahu dana ramu al axyaaru tànneef ya min baadi nabi ci gannaaw yonante bi fii muminin ci aji gëm muwahidin kuy aji wéetal muhazzabin ku di koñ mbugal mooy ku yelloo mbugal am ram moo xam ne mooy mi nga déggoon léegi yonante bi lañ ko jagleel ramu nag mbokkut ak moomu yàlla may na ko yonante ci des ak ñeneen ñu bare bari ci gaa yu baax yi kañ ramu nag faaw day nekk ku gëmoon yàlla waaye ko weddi moom kenn du ko ramu koo xam ne gëmoon na wéetaloon na waaye nag defoon na ay bàkkaar yoo xam ne tuubu ko kooku bu fekkee yàlla jikkiwul jekki jéggal ko yonante bi mën na koo ramu mbaa kenn ci yonante yi mbaa kenn ci gaa yu baax ya mën naa amit kooka ñu ramm ko mu far bañ a dem sawara mën naa am itam mu dem sawara bu noppi ñu ramm ko ñu génne ko mën naa am itam ndegam gëmoon na dafa jàddoon rek ci xeeti bakkaar yi buñ ko duwalee sawara dañ koy fuur rek ba mu set bu loola jeexee rek ñu génne ko wa rahmatullah yërmande yàlla taala kawe na xamat matale na ku la ma in si pustam imaanuhu sos gëmam nga kat darrati mi ngi toll ne aw sangaleñ mu ne yàlla nag dafa bari yërmande lool ba hadis ba wax ne sax sunu boroom dafa amee téeméeri yërmande benn ba rek la wàccee fii ci suuf juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent da koy denc ba bis penc boobee am na hadisu marfuu boo xam ne al imaamu ahmad jëlee ko ci abu hurayra yonente bi nee na woon law yaalamu al muminu ma inda allahi min al uqubati ma tamiha bi jannatihi ahad walaw yaalamu al kafiru ma inda allahi min al rahmati ma qanita ahadun min al janna xalaqa allahu mi'at rahma fa wadaha waxidatan bayna xalqih yatarahamuna biha wa inda allahi 99 batay waxanhu aydan qala sami'tu rasul wallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu ja'ala allahu ar-rahmata 100 juz'in fa amsaka 'indahu 99 juz'an wa anzala fil ardi juz'an wahidan famin dhalika tatarahamu al-khala'iqu hatta tarfa'a ad-dabbatu hafiraha 'an waladiha khashyata an tusiba mune ki gëm yàlla lu muy gëm gëm bu xamoon la yàlla denc ci mbugal day jàpp ne àjjana te waru koo yaakaar ndax rek lam xam ci mbugal mu yàlla denc yéefar bi itam bu xamoon la yàlla denc ci yërmande du naagu mukk yërmande day defe ne yërmande ji ñëpp a xaj ak li muy weddi nga xam ne ka gëm moom su xamoon la yàlla denc ci mbugal la muy gëm-gëm du tax mu yaakaara dem àjjana ki weddi nag moom bu xamoon li yàlla denc ci yërmande faaw mu rafet njort na rek dana am ci yërmande ja ne suñu borom daa bind
téeméeri yërmande benn rek la wàccee ci diggante mbindeef yi ñu ci yërëmante mu denc nag juróom-ñeent ko juróom-ñeent ba ca bis penc beneen nekk li bi ne dégg naa yonante bi mu ne yàlla dafa def yërmande téeméeri xaaj te juróom-ñeent fukki ak juróom-ñeent benn xaaj bi rek la wàcce fi suuf te xaaj boobu sax moo réy réy ba nga gis ñi amul xel mel ne daaba yi ñu yërëm seeni doom ba dañu yëkkati seeni wex di nangu seen tànk dal seen doom benn xaaj boobu yàlla wàcc ci yërmande moo réy réy ba nga gis daaba mi amul xel sax mooy xeeti bahima yi amul xel lu ñu dëgg seen doom te di ko tey ñu waxee bayt yi mooy yërmande yàlla moom képp ku xës gëm rek te wéetal faaw nga dugg ci yërmande jooju yërmande yàlla moom képp ku xës gëm wéetal rek mën nga am yërmandeem jooju doonte sax yooyu woon nga mbugal te amul kenn ku la ramu it jëmmi gëm gi rek yàlla mën na la caa baaxe nga dal di mucc waaye dañuy bañ nag ku sukkandikoo yërmandeem ji yaatu jooju tax bëgguñu boole ragal ak yaakaar ragal mbugalam te yaakaar yërmandeem ragal mbugalam ci di moytu lépp lu mu tere yaakaar yërmandeem ci di jëfe lépp lu mu dégle wan naaru sawara wal jannatu ak àjjana xaqan ci dëgg-dëgg xulixaa bindeef na leen maanaam sàkkeef na leen daaray jasa in ñuy ñaari këri pay li naa imi ñeen xéewal mu dellu ca àjjana wa shaqa ak texee di mu dellu ca sawara bokk na ci ñu war a gëm ci mbiri bis penc mooy kërug àjjana ak kërug sawara jàppale lu ci nekk kër lëgu yàlla defar di ko xaare ña ca war a dem bu dee àjjana ña gëmoon la ko yàlla waajalal bu dee sawara ñu weddi woon mbaa ñu moyte yàlla jégalu leen ñoom la ko yàlla waajalal moo tax mu ne àjjana kërug xéewal la sawara kërug texee di la maanaam kërug tiis la ak metit wa afdalul xalqi ngën ji mbindeef yi jamihan boole seen ahmadu moo di ahmad te mooy muhammad salla yàlla na dool tedd nga alayhi ci moom allahu yàlla niama amul moroom assayidu sang boobu wa baadahu nekk na ci gannaawam alxalilu xaritu yàlla ba fal mukallimu topp aj waqante jaag yàlla boo defee nag fal mukallamu muy topp kañ waqanteel te yàlla waqanteel moom fa nooxun topp noox fa ruuxu topp ruuxu yàlla ga muy Isa hum ñoom nag ulul hasmi ñoo yoroom dogu ga day bëgg wax nag mbindeef yi yàlla sàkk ni ñu toxtalonte ci gënante mu ne ki gën ci lépp lépp lu yàlla sàkk mooy muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu jàllee sayyidina ibrahim alayhi salaam moo ca topp bu jàllee Muusa alayhi salaam topp ca bu jàllee Xiisa topp ca ci wàllu ñu dafa jiital noox waaye nee wax ji gën a wóor mooy Xiisa mooy jiitu noox door cee topp kon bu Xiisa jàllee nooxun alayhi salaam moo cee topp ñooñu nag ñoom la ñuy wax ulul hasmi mina rusul ñu ëpp daraja ci yonante yi mooy ñii mu tudd te it mboolem mbindeef yàlla yi ñoo ci gën bu yonante bi jàllee Ibrahim mooy gën bu jàllee Muusa bu jàllee Xiisa bu Xiisa jàllee nag Nuuhun alayhi salaam door caa topp fa ruslu topp yonante tumal ambiya topp ñañu solo tumal malaku topp malaaka alxaasu may aji ràññiku fa siddiqu topp Abubakar ni siddiq du musuki topp boroom jaamu yàlla ga xomaru te mooy xomar ba Usmaan topp Usmaan yàlla yi lim doy sës ci ñoom Haydara al imaamu xali waratib toftaleel as sittata juróom benn ya baaqiil xasharati ñu des ca fukk ya boo weesoo yonent yooyu di ulul hasmi
da nga ciy teg yonante ci des nga xam ne amoon nañu ndigalu jottali te waxoon ne ñetti téeméer lañu ak fukk ñett am ñu wax ñetti téeméer ak fukk ñeent ba am ñu wax sax ñetti téeméer ak fukk juróom boo weesoo juróom yi nga waxoon tàmbalee ci Muhammad ba agsi ci Nuux lim bi nga wax yi ay yonante amoon ndigalu jottali ñoo gën ci ñi yàlla sàkk buñ jàllee ñu yàlla wax yoon te joxu leen ndigalu jottali ñoo cee sës buñ jàllee nag yéenti malaaka yi ràññiku lool lool doo caa topp nga xam ne kon da nga weesu lépp luy xeetu yonante ak lépp luy xeetu ku ñu soloo doo caa teg nag Jibril bu Jibril jàllee Mikaayil Israfil moo ci sës Asraayil topp ca ñoom ñeent ñooñu boo weesoo yonante yi ñoom yenti malaaka yi ñoo gën ci mbindee fi yàlla yi soo xasee weesu yenti malaaka yooyu Abu Bakar ni Siddiq moo gën ci mboolem mbindeef yooyu bu jàllee Omar bu jàllee Ousmane su jàllee al imaamu Ali ñoom ñeent ñi nag buñ jàllee nga teg ca juróom-benn ñi nga xam ne ñoo leen fukkeel ñi fukk ñoo xam ne yonante bi waxoon na seenu dem àjjana te booba ñu ngi dund am na sax ñeneen ñu yonante bi waxal seen àjjana waaye nag fukk ñi daal ñoo ci gën a siiw fukk ñi nag dana njëkkee ñeenti xulafaaw yi muy Abubakar teg ca Omar teg ca Ousmane teg ca Ali ñoom noonu lañ tegaloo ci gënante juróom-benn ji des nag moom ñoo moo képp daraja juróom-benn yi mooy Saad ibn Abi Waqaas ak Saïd ibn Zayd ak Talha ibn Ubaydillah ak Abdurrahman ibn Xawf ak Az-Zubayr ibn Awwam ak Abu Ubaydata Xaamir ibn Abdillah ibn al-Jarrah fa ahlu badrin topp ñooñ Badar fa Uhud topp Uhud fal bayhati topp albayan fa saa'irul ashaabi topp mboolem saxaaba yonante bi sumal ummati topp xeet yi nag boo weesoo fukk ñoom ñi nga xam ne moom la yonante bi dëggaleen ci àjjana te siiwe ca ñu gënaat ci saxaaba yi mooy waa ahlu Badar ñu fekke woon Badar ñoo gën saxaaba yi fekki wutoon Badar buñ jàllee nga teg ca ñu fekke woon Uhud ñu fekke woon xareb Uhud ñoo gën képp koo xam ne fekke woon xareb Uhud ñu fekke woon Uhud buñ jàllee ñu teg ci ahlu bayxatir ridwaan maanaam ñi jaayante woon ak yonante bi ci joxe seen bakkan te yàlla gërëm leen ba wax ci alquran ne laqad radiyallahu anil mu'minina id yubayi'unaka tahta ash-shajara li yàlla ne laqad radiyallahu jooju moo tax ñu leen di tuddee ahlu bayxatir ridwaan yonante bi da doon dem Makka ànd ak ay gaayam bëgg a xumra ji waa Makka dogale ko ne ko du nangu nga dugg ci at mii moom du nangu nga dugg yonante bi yabaloon Usmaan radiyallahu anhu bam demee ñu téye ko mujj far ñu dégg ne waa Makka rey nañu Usmaan yonante bi ne kon nañu jaayante ci joxe bakkan yi ci yoonu yàlla ndax kon jógunu woon ngir xeex waaye mel na ne xeex dikk na ñu tàmbalee jaayante kenn ku ne jaayante ci joxe sa bakkan ci yoonu yàlla waaye gannaaw ba nag ñu far am déggoog waa Màkka yéenante goo xam ne dañ ko teg ci ko ay sart ñu ko tuddee sulhul Hudaybiya
mu yonante gu siiwa siiw gu bari ay ngëneel ci yonante beeg gaayam te bari woon ay wax yuñ ci wax ñooñu fekk woon jaayante googee ci ron garab googee daal boo weesoo waa Uhud ñooñu ñoo gën ci xeetu yonante bi gannaaw boo weesoo nag ñeent ñi wuutu woon yonante bi ak juróom-benn ñi nga xam ne bu ñu ànd ak ñoom ñooy nekk fukk ñu dëggal ci àjjana mbaa ñoo ci gën a siiw boo leen weesoo weesu ña fekke woon Badar weesu ña fekke woon Uhud weesu ñi nga mujj a tudd léegi muy ahlu bayxatu ridwaan da nga cay teg mboolem saxaaba yi ci des rek moo xam ay góor lañ moo xam ay jigéen lañ moo xam ay gone lañ moo xam ay mag lañ moo xam ay góor lañu moo xam ay jaam lañu ñooñu di ay saxaaba ñoo gën ci xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ànd yonante bi moom amul dara leeroog moom bu ñoom jàllee na war cee teg nag xeetu yonante bi ci boppam yonante bi gënee ci mboolem yonante yi noonu la xeetam bi gënee ci mboolem xeet yëpp ni alxuraan ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas